السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتح وهب يا رزاق يا ملك، لفت وهب لي وسقني يمكن يا أنا لديك أسئلة عاجلا بلبسي محمد حتى أقيم الدين لها الكنة يسير دعائي للتوبة، واحمني وقني هذا الورى وتجيب نسوا المسكنة كالسماء والأراضي وهب يا مشاركين مسكونة أجب سلف من حسن أجب محمد وتهب الفاية خمدنا يا رب يستمعون سمحة مصرنا وحمي حبنا عامل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kesin wado jang ci xare ki xamna ne sa wajjo ju dir fusu hikam ak ibn arabiy rab sibatna amma ibn arabiy dafa xat degna laj tu tasawul degna laj tu waye dafa xat وحدة الوجود سوليري دغ ابن العربي وحدة الشهود لاي واخ وحدة الوجود نك فك نانكو تي الثقافة الشرقية لو ملنا الثقافة الهندية والثقافة الفارسية وجا سيني جيب فك نانك فلو لا با تي سون ثقافة الإفريقية بي فرمامي سيري لولو تو بي دي تودي انيميزم ال ال نسب الحيويه دي وحده وجود لا وحده وجود بريمه تي انغلي كوم ني هيغل لولا گم وحده وجود بروبليماتيك بي ام بريمه تي ابن رشد نخ عالم بي قديم لولا من امنا درجه ak jitu ndax ñom problématique bi ñu am moy yalla budé qadim naka la ca hadith mana soso mana gongiko bo démé ca fara bi nga ci nga gis ko ca fuyo dad yi nonu muy bëbbe ci borom bi ndax dañu am problème ñom ñepp ko am demal ci alquran wahyu ku nekul ci tane ku ci espace naka lay jokkolo ku nek ci tane ci espace li di ñew lu ndon bi ñuy wax alquran wax yalla kalam la lool lu ndon lool ko abram zila waye du haqiqa muy ay problematique yu bari nga dem ci alkhair wa shar bu baax lu bon lu ko andi ci monde bi lu lolu yalla mu tedd mi naka la ci char meuna joge ci mom wala yoy bu reey ci mom la joge gay andi ne kon abdeltik la jelti anashir ay element yu dagge sen ci sen bir lolal bu jeme nday jor ñune bax bu jeme jamon ñune bon waye lolu ay consultation waye amut xare sax amut fikir waqa li am nak moy ndigal bu le digale yalla bu le digale nga def bu bax la bu le digale nga lank lu bon la legi nak lolu moy lan ndax sax nangu jek ak bañ jé nangu war sa una ila ani insha Allah ma ben lepp yalla ko no amul ay yu xod la nga xamné légui gi ñom loolu mo andi wahdatu wujud nga xamantene yalla muñta ñom nit référence nit muñta xam yalla bañ nek ci espace ak temps ba nopi espace ak temps di juddu joge ci mom bu joge legui jek espace ak temps di am kon yalla ci lu nekkon da nga deg ñaan al wujudul haqqani wala xane wujud bi nga xamne mom mutlaq la amud neku ci tank espace demal ci wolof da nan bind nga xane day melne al falsafa wolofiya dalay waxne la yalla ngir monde bi am dako bind mind nak boy setlu bu joge ci nek ci xelum ci xel ci misal nek ci xelum nit ki mbind mi lim bëgg bind ci xelum mi lay jëk nek
loxo bi dal di koy sottil wala dal koy jëmmal. Kon legi mbind mi bu nekk ci xelam aji bind ji, loolu mooy alaimul ilahi. Bu dikkee ñu jëmmal ko, mu doon ñu andi ko ci monde bi, wala bok mu joge ci ilmul ilahi, wara jëmmu ala alamul musul. Dana am feneen monde bu muy ne, boo xam ne kon loo xamante ne du matière, ndax loola moo xaw a niroog yàlla. Bu ko doon misaal, mu jóge ci alamul musul bi, monde idéal, jóge fa ñëw ci monde matériel, xam ne ni dañ koy lamb di ko daj, ba xam ne baatu wolof, baatu bind. Boo xoolee moo gën a foor, moo gën a ñaw, moo gën a jege yàlla, baatu xalaq ne ñu mooy terkib composé. Fii nag moom bind ñu lay jox. Boo imaginé opération bi, da ngay gis ne dafay rafet. Bind jóge na ci xel mi, mi ngi ci xel mi. Li nga bëgg a bind mi ngi ci xel mi. Soo bëgg a bind kataba, jëkk nga jëkk muy ñëw ci këyit wi, xel mi, opération bi xel mi lay ne. Jóge fa nag nga gis loxo bi jóg, daal di jël big bi di def démonstration ba ca la ñuy xamee li ne ci xel mi. Bind loola kon nga xam ne mu daal di ñëw ci matière. Loolu lu am solo, problématique boobu moo tax ci gars yi ñoom andi ko wax lesul wujood. Ne daal yàlla bu bindee temps ak espace, kon moom léegi kon day mel ne kon ak soppi ko am na ci jëmmam, ndax kon day mel ne kon am na relation diggante moom ak espace ak temps. Di nga dégg sax Ibn Arabi ca Futuhat al-Barsakh. Barsakh rëdd la boo xam ne day nekk ci diggante ñaari yëf, waaye rëdd wi nekk benn wëccu la am, benn xarkanam. Wolof ni mu ko waxee xarkanam moom it lu xorom la, kanam rekk la. Barsakh kanam dong la am, fu muy xool benn kanam la am, benn kanam. Arab daan wëccu mooy jublu, waaye wolof ko loolu kanam la wax moom. Xam ne nga xam ne loo xamante ne fu mu féete foofa mooy xibla ba, foofa mooy xibla ba. Nga xam ne Barsakh diggante yaar yi yëf yi, te benn bu nekk mu di ko xoole benn xarkanam bi. Ñu ne mooy tax du am différence diggante ñaar yi. Gaa yi ni kon wax la tur wujóot, xam ne yàlla moog monde bi benn lay doon, waaye dana am différence. Xam ne ñoom dana jàpp ne comme ci sunu maam si ne ruuk monde bi mooy yàlla. Waaye nag ruuk yi mën naa moo soppandiku ci jëmm ji dox. Dañu xam ne jëmm ji doxut, yëngalul doxo bi tàng ba, loolu daa am lu ko yëngal. La koy yëngal loolee mooy ruu. Nga gis nga ca xirib gi di fii ñu ne kaa mooy ruu, baa mooy bakkan naf. Wolof di indi ko ne bakkan bu dee ruu gi mu ngi ci biir yaram tudd ko bakkan. Ñu day boole ñaari baat yi. Bu génnee ci jëmm ji mu tudd ko ruu, ndax léegi lu absolu la, loo xam ne nekkul ci matière. Léegi nag suyanke yi ñoom waxuñu waxatul wujud. Suyanke yi dëgg ku mel ne Ibn Arabi ñoom li ñu wax waxatul wujud. Ñoom li ñu wax ci waxatul wujud mooy monde bi ay maraaya wahabiya, ni ko Ibn Arabi di waxee. Maraaya wahabiya yàlla moo ne kuntu kanzan makhfiyan aradtu an urafa faqadtu al-khalqa fa bihi arafuni lakin urafa bihi. Yàlla moo bëgg ñu xam ko, moo bëgg
mo bëgg xam lu sax du bëgg ñu xam ko ndax boba dara amul mo bëgg xam lu bi mbëgge xam lu mu bind ay monde artificiel lay doon monde idéal yo xamne ci lay tejeli ci lay kun fa yakun ci lay amé muy kun kun yu bare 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 kun ben kun lay doon lepp judd fa yakun kun ben la kon fa yakun ben yoy maraya yoyu nak arif billahi bi yalla raxasal xolam alwoy moy alwoy ru gi mana accepter otuna wala capturer te jeli yarti xam xam yoyu di joge ca hadrat yu kaweya nga xamni am nañ hadratul العزة والجبروت عزة حضرة بخام نكين منكو ويسون دخ سبحات وتعالى لارجي يجند كو جهار كنام دفع تانغ دفع دايلا كليب محول محور كلا مم لوفانة كفار يلا دونه فانة كذرا لارجي خانة موي نيو دي فنكت فنة فنكت با فنة كابتوسو فنة ferñent woné mo ngi fénkat arif billahi bi ni xajj ni kum di dekkuy yoy tejeli yat ndax fi kan tawa al alamul asqar qul anta al alam akbar yow nit ki yow yaay alam akbar yaay monde bu mag bi kon yow lepp nek ci monde bu no mi ngi yow kon legi ngay diglu yow ngay tejeli yat yi تجلي يا دين ربك خلف فلما تجلى للجبل جعله دكا خرم موسى سيف قال من دول تجلي يا كوي بيكو بون تجلي في عالم الملك مدوغ في عالم الجبروت ام ريلاسيون عالم الملك في لود تاك اسباس عالم الملك تاك اسباس اتنكو دا فار واي موسى جمجي جي موميت roogi moko teye fasayqa mu xamne kep waye roogi mi ngi fi roogi dafa deugar roogi absolute mutlaq la motax mom roogi mom du dem motax ñu wax la nafsu moy fatu moy roogi an takale ko yaram waye roo mom du fatu ndax fa nafaxtu min ruhi waxtu min ruhi yalla roo mom da bokku ci secret yalla yi ko li ruh min am rabbi secret la bo xamno ki nga xam ci lu mu doon nga xamne xolal fofu lu am solo ru mom nga xamne ko li ruh min am rabbi ru ma gis nako gis dana fenkat doon lu melni diw nek ndox xellew nga riko gis yow borom rogi dana melni sax riko gis roogi mana genn fi ci yow di dem ci di dox ci espace ak temps nga diko gis yow borom roogi waye nak du dag ci ram wi nak bu dag ci ram wi rek kon man na baña mana ñewut ñom yoy experience la yu mystique yu wër legi kon waxa du shuhud te di leer yu yep nga capturé loko ben yon lolou lañ ci wax suut légui nak légui tejeli di fumu djugé huwal awwalu fumu djugé yalla huwa zahiru li ngay gis li ngay yek li ngay xam koka batay mi ngi djugé ci yalla kon légui ñaar yi buñ andé wax du suut am nga xamné légui mahwul lay ñew nga xamné kon lolou nak utabatul ilahi tabtila lolu moy al mamnu' wahdu shuhud moy shadbul wujud al wahbi bi mimhatil wujud al haqqani moy teul tejel yadi duto gisati lenen kan allah wala shay ma suboba nak dangay far dangay in mihaq dangay far yalla tew lolu la waxon waluti tay forum na isa abou sibou stami yalla ne ko tangay far rek
bo faré ma gis ma wa la ilaha illa allah lol moy kudul mom far mu tejel li nak yow mi am bu yalla maye tamkin ci sa faraga nga mëna xamé da mëna xam bo xamé nak moy ci ngay ne xamé ne kat ma fil jubati illah koku du solution koku sidu tejel li la istilam la waye nga xamné amna ko am ko xamné moy al wujud al haqqani amna keneen kum bind moy al wujud al wahbi fofu bu xat la legui nak sa laaj benen bi moy nu ci defé ba am yaqeen ci yoy yaqeen yaqeen mom ko ko bëgg da nga def suluk lire ibn arabiy taxul nga xam lolo dedet da nga def suluk da nga def suluk ba baro gëdim di mëna def démonstration yu kaw yoyu di mëna téwul yoyu di mëna xam yu kawé yoyu waye bu dudol mom liité bi mom dalay la ndëmal lo tax so benen laaj bi mo tax señ touba andi wut yoyu sharia ji rek ku mënta def suluk wa lam tulaqi muslihan faltaktafi bima nassa bihi khiyaru salafi هو شريعه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم عليه الصريعه جي موم لا نيب مانا نه كانغام يبول يو ماغي نيوم نوي ديم ديف سلوك يو كاوي يو خودي با موجو نك ني نيك خلفاء الله في ارضي nga xamne legi ci sen xal bu yoyé sen xol ya de nga ci fusus fulan ala khalbi fulan ci min ambe wusul nga xamantene waji day don ala khalbi fulan ba mujjum nak ala qalbi bi da gis ala qalbi mikael jibril rafil bi da gis nak koka dal di don al qutbul maktum qutb bo xamne pol yep fi muy centraliser wu xamne fa la tejeli yatu kobra yi fofa lay centraliser wu koka dal di koy adapté ko bamu woyef gaay man ko ci djel popu ay sew sew lay bari mo do sa waji kon ma ngi koy ñaan na jema def suluk bil maana al irfani ci mystique deug moy tur yalla waxuma ay tracé maki ay tur jinné té nopplu xam yalla mom deug maarifa bat bi irfan niko ci ay wa irfan maarifatu billahi moy na resultat waye du maarifatu do luñu jang ka luñuy gëssu waye résultat la ci suuf yanki résultat la ñeñ ñi wax maarifa loolu mom leen la ay xéet ci l'islam la waye maarifa résultat la waye du bidaaye du luñuy du opération buñuy def lejna ko bëgg yaqeen da ngay def suluk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.